sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu di sant yàlla di julli ci yonent bi te di ko sant di sant Sëriñ Tuubaa te di ko bége di ñaanal Sëriñ Saliou mu yàgg. li ñuy njëkk a ñaan nag mooy képp koo xam ni da ngaa bàyyi sa soxla ñëw boo fii tey te Xaadimul Mustafa tax laa ñëw nga ànd ak déglu. loolu mooy li ñuy njëkk a ñaan képp ku fi teew nga mel ni ku ñu sang ba noppi war laa jébbal sa borom ci Sëriñ Tuubaa tax. fii ñu toog tey ñëpp reer nañ ba noppi kenn ku ci nekk yaa ngi sant sa borom ci wàllu bu wér, waaye ñu xam li ñu tax a toog fii tey mooy lan. ndax ba mu fiy jaar rangoñ yu bari tuur na, waaye bi ñuy dellu si ñëpp a ree. kon Sëriñ Sam Mbaye day def waxtaan wi te itam thème bi wax nañ ko ba noppi, maanaam li ñu war a waxtaane. waaye nag ginnaaw daairatu Mafatihul Bichri ak seexi daayiraam ñoo def lu mel nii, sant leen wala soññi leen, loolu ab sag la. ndax ku fi jariñu tey boo delloo yàlla njukkal ba noppi di nga leen ko delloo, ndax bu ñu tàntul woon doo fi teew. kon Touba Buntu Port man li ma koy ubbee mooy lu Serigne Mbaye Jaxate waxoon Serigne Touba ni ko banaa bépp buntu sang ñëw fi sa buntu bii ba bàyyi am li may wut mbaa ma dee fi sa buntu bii. loolu nag ñun ñëpp moom lañu def. kon Serigne Sam du ñu def dara rek lu dul bàyyi la nga tàmbali ci li nga xam ni moo doon waxtaan wi, ba noppi laaj yi nga xamante ni bii ñu ngi koy laaj ñu seet yi ci ëpp maanaa ci nit ñi, ëpp ci maanaa ci lu leen di dolli ci sëriñ bi, ñu laaj ko. ku ci déggul sa bosit sa bosub moroom ba nga dégg nga jàpp ni boobee mooy njariñ la, te ànd akub dal akub déglu. ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonente bi di sant Sëriñ Tuubaa te di ko sagoo. li may mujj wax rek mooy tey kuy sénégalais mbedd mi waroon naa fees tey, kenn waru woon a faran fan, ndax ku toog sa kër tey ak lu mu réeri ak jàmm joo nekk bis bii moo ko waraloon. te loolu ku dul sénégalais sax wax nga ko. am naa aada yi fu ma toog dinaa ko fa wax lu mu tuuti tuuti ak lu mu néew néew, mooy loo xam ni ki ko doon wax du sénégalais du jullit, dafa dem ba gis ni lii mooy dëgg mu jël Serigne Touba comme misaal, te mooy Edem Kojo nekk ca Togo di ko opposant bu mag, ñu def ko premier ministre ba mu nekkee secrétaire général de l'OUA. noonu na l'Afrique n'aura rien à envier aux autres continents tant qu'elle se basera sur l'idéologie d'homme telle que celle de Cheikh Ahmadou Bamba. Serigne Sam, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
bismillahi arrahmani irrahimi wal asr inna al insana lafi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawassaw bilhaq wa tawassaw bisabr alhamdulillahi waxdah wassalatu wassalamu ala man la nabiya baxdah wa ala alihi zawi taqwa wal udda wa ashaabihi bad'an wa awda mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw sant yàlla ak julli ci bi yonantam alayhi afdalu salaatu wa xayru salaam ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen balu xaq di leen ndokkeel di sàkk seen ñaan di leen ñaanal di dolli ci borom bi tabaraka wa taala ko ñaan muccub àddina ak bu àllaaxira ko ñaan mbax ak njëggal ak teraanga yi ëllëg ak muccub ëllëg ci ormay yonentam bi alayhi salaatu wassalaam ormay Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu mi ñu dajale fii ak bisam bi nga xam ne mooy sababu texe képp ku ko saxal nangu mu yërmande ji suñu borom wàccee ci kaw suuf mu yéene yërmande ñëpp yéene mucc ñëpp di ñaanal ñëpp di taxawu ñëpp di yëg ñëpp di fàggul ñëpp li nga xam ne mooy thème bi ñu nuy waxtaan loo tey am na solo lool ndax dara gënu koo war dara gënu koy farata dara gënu koo ñorit mu di waxtaane jamono aku meloom melow jamono melow nit ñi rek ndax jamono ci suñu bopp ci boppam mooy suñu borom tabaraka wa taala ndax nee na sallallahu alayhi wa sallam mu ni laa tasubbu dahra fa inna dahra huwa allah bu leen naan ñi mukk jamono ndax jamono yàlla mi bind jamono mooy soppi jamonoom di am jamono yoo xam ne day tibb ci leeram ak yërmandeem xëpp ko ci ñooñ jamono ja ci kaw xol yu bari yu ko nangu jéggal ko ubbiku nekk ci aw yoonam yërmandeem ñëw gannaaw inda dikri saalihiina tanzilu rahma yu baax ñooñu waxtu woo xamee ne ñu ngi leen di waxtaane rek yërmande yàlla day wàcc rawatina nag bu ñu nekkee ci jamono bari di fàggul nit ñëpp ak texe waxtu wu ñu fi nekkee jamonoy texe ngoog jamono dikk joo xam ne ci melow nit ñi ci seeni jikko ci seeni jëf leerug yàlla ak yërmandeem dana wàññiku jëfi nit ñi ak seen xol xëcc lu leen di lor boroom waxe rek ne zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas liyuziqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'una yàq day am jamono yoo xam ne day feeñ yàq googu mooy yàqule yàqu yàqe ñetti yàq-yàq ñooñu mooy yàq gi matale gi tax suñu boroom tibb ci meram xëpp ko doomu aadama yi ci jamono mu nekk melow jamono joo xam ne ku juddu ca jamono ja màgg ca jamono ja dana la sóoru yow yaay bëreeg moom ba daan ko ci kaw yërmande yàlla waaye lu jafe mucc lay doon ndax day matale dara defu ko nag lu dul melow nit ñi ndax yàqule boobu di bijji yàqu di bijji yàqe fa yàqule yem fa la yàqu fa yàqu yem fa yàqule yem fa la yàqu tàmbalee di wéy ba fam yem fa la yàqe tàmbalee nag di wéy te amul ab doomu aadama mooy yàq jamono ba jamono ñuul kukk tilim lëndëm leer jafe gis dëgg jafe jub gën koo jafe fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi nnaas fekk na ci li nit ñi jëf rek la ndax suñu boroom dafa ne du tooñ mukk nit ñi tooñ seen bopp kon lu am rek ci lu dul noonu jëfi nit ñee ko waral ak seen xol jamono nag gannaaw nit a koy suub ba mu ñuul nit a war a seet boppam
te ni muy seete boppam moo di ni lislaam tërale ci tàmbali ci biir cadre l'islam nga xam ne lu ñëw ci lu baax ci biir cadre boobu la dugg dafa tëral aw yarinam nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekkoon di cheikhu taalim di cheikhu tarbiya di cheikhu tarqiya di imam di jiite di général bi jiite xare bi di mufti bi nga xam ne mooy gàtt gan ci képp ku gàtt di leeral lépp lu lëndëm di ki nga xam ne mooy tarbiya nit ñi mooy suñu borom daf daan def bépp waxtu boo xamee ne ab yonent ñëw na ba dem lam fi jàngale woon nit ñi fàtte ko lii ñu dugal ci dindi la ci bokkoon ñu ngi topp seen bànneex suñu borom yónniwaat beneen yonent nga xamee ne nag jamono dem na ba Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ñëw nga xam ne doomu aadama àgg na ci li ñu tuddee civilisation lu tax dootu fàtte ndax lu mu fàtte ci xelam bind na ko ci këyit nga xam ne amul benn yonent bu fi ñëw boo xam ne bind nañu ci ay téere ci jàngale njub ak xamle ko ci jàngale yàlla ak xamle ko jàngale nañ koy jaamoo ak la muy bañ ak li jubal nit ki ak li koy jox texek àdduna ak alaxira amul benn yonent bu indi lu day ne li fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi téere yi kenn mënu la xam nuñ toll buñ ko doon peese ay junniy tonnes lay doon ay millions yi tonnes te lépp ci moom la jóge li xaddis rek nga xam ne ay junni mat na million ci loo xam ne lu mu wax ci gémmiñam la booleeg alquran bi nga xam ne dafa jóge ci suñu borom tabaraka wa taala jaar lawhul mahfuz jaar ci asamaau dunya wàcc ci moom bis bu nekk la ñu war a àtte wala la ñu war a xamle wala la ñu war a tere wala la ñu war a digle aaya ja nga xam ne looloo ko tax a jóg wàcc doomu aadama yi ñi ko toppoon amul njub boo xam ne jub bu dara sikkul la ñu am li ñu tuddee ay valeur tubaab di wax ay valeur suñu réew mii valeur yi nga xam ne moom la fi mag ñi saxaloon jële ko ci biir l'islam di loo xam ne moo doon sowe xeet wi tàmbalee ci ngor nit bu goree soo ko lebalee mu fay la soo ko defalee lu baax mu fas la ko yéenee dool del ko waxtu ngeen wéetee waxante dara mu jàpp loola bala ngeen waxante woon lépp mu def ko du ca bàyyi dara ca la mën waxtu woo xamee ne gis na luy bëgg a yàqu mu taxaw ci defar ko ngir yàlla kon ngor mënu la ñàkk naka noonu jom doomu aadama boo amee jom moom it loo ko lebal dana la ko jéem a fay du nangu it moroomum doomu aadamaam gën ko du nangu mu gën koo ragal yàlla du nangu mu gën koo jub du nangu mu gën koo xam du nangu mu dàq koo jaamu yàlla naka noonu fit naka noonu wëllëre ba yëpp mat mu di valeur yooyu nga xam ne ñu baax ñi fi nekkoon dañ koo tibbee ci lislaam jàngal ko nit ñi ba mu sax ci ñu dem nag ba nga xam ne daanaka fàtte nañ ko daanaka ngor moom li ci des bariwul ñu koy sàmm ñu néew lay doon xam ne kon yàqu-yàqu bu foofa la tàmbalee koo lebal du la fay koo waxanteel bu fi jógee génn ca wax ja fàtte ko nit ñi bëgg lu teew bëgg xaalis ba nga xam ne fa ñu waroon a teg yàlla fa la ñu teg xaalis di ko jaamu ki amul dara li mu def ba ñëpp ñaawlu ko bu ko am defee kenn du ko ñaawlu ki amul dara li mu ragal a wax wala li mu ragal a def ki am ñeme na ko wax ñeme na ko def te dara du ko ca fekk doomu aadama yi am lu ñuy tudde seeni moroom te du lu ñu mën a waat bu dee lu amit xamuñu ki ko doon moo di li ñuy wax ku ñuy tooñ xam ne dem nañ ba àgg ci jamono joo xam ne bu ci baree xaalis kenn dootu ko ragal
xam ne bu njëkk ba mu amul ku jubbunti këram teggi wala nga waaxu ñu dem ba bu xewlee këram day fees dell kenn dootu ko ragal nga xam ne lañ doon wax boobu démb dootu dëgg ci ñoom mu dem ba nga xam ne li ñu tuddee intérêt personnel njëriñal nit ci lu teew gënal ko ëllëg gënal ko njëriñal doomam ëllëg gënal ko njëriñal boppam it ëllëg dootu seet démb ndax kon wëllëre dem na nit ki dootu gannaaw bu dul seet démb rek amatul wëllëre du seet itam ëllëg ndax xelam itam ak bëggee yóbbu na ko ba na mu waroon a xalaate dootu ko xalaate nit ki dootu defati itteem ci lu dul na mu amee rek amin bi du ko seet mukk na mu amee rek fàtte nag ne adduna lu gàtt la te 15 bu fi dugg sa poos wala mu dugg sa loxo da nga ko lijjanti ëllëg da nga wax na nga ko amee da nga wax it ci lan nga ko sànq ci loo ko def ba mu tàggoog yow te it boo ko amee amin bi gën a rafet it am na lu ca war bu fekkee ne loo xam ne àq yàlla war na ca wala xaqi sa moroomum jaam wala xaqi mbokk da nga ko ci génne wala sa xaqi bopp yow ci sa bopp ñu dem nag bi nga xamee ne léegi yi ñu daan wax ay valeur nga xam ne nit ki li ñu koy nawe moo di ragal yàlla mooy ngor mooy jom mooy fit mooy fulla ñu dem ba li ñu daan wax naan jant dafay fenke sowwu mooy yi rafetam yëpp ñu jàpp ne day tardeel nit léegi boo dee sàmm wëllëre ñu ne la yow de ku tardé nga boo dee segg di seet lu dagan ak lu araam di wattandiku lu araam li di wut lu dagan li ñu ne la yow doo am dara lii ngay def xew na kenn defatu ko lu yàgg-yàgg da nga fii toog sa borom yëpp romb la rek ak seeni oto yu rafet ak seeni kër ngay walaakaame rek di ndóol bu ko defee bu sa ngëm dëgërul xamuloo ne suñu borom ay wërsëgal nga daal di bàyyi la nga nekkoon daal di dugg nag ci adduna li yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan tere xuus ci adduna xuus goo xam ne dafa lay fàttaloo àllaaxira lay fàttaloo ëllëg di la fàttaloo lépp li ci sa kanam te jëru ko ñu gis ne li jamono amul benn système wala benn xalaat bu doomu aadama mën a génne liggéey ko ci xelam ba mu mën a suturaal nit ñi mën leen a musal mën leen a xàjjeel li bon dugal leen ci lu baax lu dul lislaam rek ñu dem nag ba lu ñuy misaale ne ñaari dof dañoo mosoon a xuloo ba bëgg a xeex am jaasi ju nekk ci seen wet nekk ci mbaram ñu njëkkante jaasi ji dof bu ndaw bi jàpp ci ponk jaasi ji dof bu mag bi jàpp ci mbar mi ñu déndoo jaasi ji bojj ko dof bu mag bi ne ko ndegam jaasi ya mën a gaañe rawatina mbar mi naan ko tandiix wan boo yëkkatee jaasi ji jëm ci yow bu ma la jàppee ak mbar mi dama lay dagg ñett daal di wàcc jaasi ji looloo sunu misaal danoo am li gën te xamuñu ko ñu fexe ba ñu sàggane ko ci lu mu gën fuuf lu dul dara mu gis li nu mag ñu baax ñi bu ma waxee mag ñu baax ñi seen xel dana dem ci sëñ Tuubaa dinaa ci ñëw dinaa yàkkam ci insha allah li fi mag ñu baax ñi bàyyi woon nga xam ne moo tax nu wuuteeg réew yi l'islam yëpp boo seetee l'islam Sénégal rek la gën a dëgëre lu ko waral tariqa yi ak tërbiye bi ak tarqiya bi fii rek la defe amul feneen ñeneen ñi ci des ñëpp àdduna ñu bumme leen ba ñu fàtte ak wet gi gën a rëy ci l'islam jàpp mbubb mi ci kaw di ko tuddoo rek loolu waral li leen dal leen bu ñu seetee ne réew yi gën a développé te tëraluñu seenu civilisation ci kaw l'islam jàmm du fa am mukk lu yàgg-yàgg li ñuy wax crime organisé fa la samp taatam mere nit fay ñu reyal la ko fa la sax nekk ci toor kee am dëgg sa xaalis tax ñu atteel la jox la dëgg jox ko toor fa la fekk baax doomu aadama dem ba ci woroom fal xelam folli maanaam révélation maanaam mooy waxyu
dal di sàkk seeni système yi bopp yoo xam ne ci la ñuy sës seeni atte ak seeni dogal muy lu dëng loo xam ne day favoriser ñi maanaam day nekkal ñi di leen jëriñ di lor ñi ci def waxtu wu leen neexee ñu wëlbati ko ndax bu fekkente ne ab atte nit rek ci xalaatam la koy sos waxtu wu ko neexee def ko waxtu wu ko neexee dindi ko atte l'islam nag mooy atte bu dëgër boo xam ne moo gën a jub ci atte yi te du soppi ko mukk ci am dëgg rek la ñuy jox dëgg ki nekkul ci dëgg du nekk ci dëgg mukk nga xam ne ki am dëgg lu mu ñàkk lu mu doyadi du ragal mukk ñu fab dëgg bi jox ko keneen loolu mën a indi jàmm ci l'islam ñu gis na nag bi nga xamee ne sàggane nañu yooyu yëpp ba def li dof bu ndaw bi defoon li keneen am te li nu amee gën ko ñu jàpp ne loolaa gën li nu amee woon ndax ñàkk fayda ak ñàkk xel ak ñàkk seetlu ñu gis ne musiba yi dal yëpp ñàkk gi ñàkk nawet gi dévaluation yi ak yi ni mel yëpp yar karawaas bi suñu borom yor di ko jëmb doomu aadama yi rek la ndax zaharal fasaad bi ñu waxoon fil barri wal bahri bimaa kasabat aydin naas liyuziiqahum ba'da llazii amilu gannaaw bi nga xamee ne yàq gi muy yàqu doomu aadama ci ay jikkoom feeñ na ci géej ak ci jéeri ci jëfi nit ñi ak seen yéene suñu borom nag mosal leen mbugal ngir daf leen di mosal tuuti ci li ñu jëf ndax li ñu jëf kat àllaxira la leen koy fayal lépp waaye daf leen ciy mosal fii rek waxtu woo xamee ni bii jàdd nañu ba jàdd gi metti mu fab ci seen jëf yi ñu leen dencal ëllëg te war leen koo teg te dara du leen ca mooy ñu tibbi ca la gën a néew teg leen ko te tegewuñ leen ko lu dul ñu seetluwaat seen bopp dellu gannaaw xam ne li ñu nekk jubul te du dëgg te lu yàgg-yàgg daf leen di lor ñu dellu gannaaw dellu si ci la nga xam ne mooy dëgg bu ko defee suñu borom teg gi musiba moom mu leen tegoon ndax rek li ñuy wax ne daqaar du wom ci ko mëccul waaye nag ñax gu wow dana lakk gu tooy ñax gu wow day lakk gu tooy ndax waxtu woo xamee ne jaam ñi dëng nañu dëng gu waral suñu borom yëkkati mbugalam di leen ko teg du xàmmee kenn ak kenn bu fekkente ne ci dëng wala ci sàggan fexe na ba taal këram borom këri ñax yi den nag ñoom ñëpp seen këree tax kon bi alquran ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqqahu fi diini wa liyunziru qawmahum idaa raja'uu ilayhim la'allahum yahzaruun bépp groupe bu doomu aadama suñu borom sant na leen nañu xam lu ji diine ji te sonn ci parce que yéenee xam buñ ko xamee que nag buñ ko xam loo ba xam ko benn warugar rek lañ def des na beneen moo di wala yunziru qawmahum idaa raja'uu ilayhim nañu dellu si yee ñi ci des waar leen ubbi seen xel jaar teg leen ci yoon wi buñ ko defee nag te nit ñi wuñ leen bu boobaa ñoom seen jaan wàcc na nit ñi nag bu keroogee ki nga xam ne moom tere na digle na def na moom waru garam bu mbugal mi ñëw te war a matale ñëpp moom du ca bokk kooku rek ci mucc moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne xare nañ Badar ba jàpp ci ay prisonniers ñu gañe mu diisoog magi saxaaba yi ne leen ana nunu war a jëflante ñii Sidna Omar ne rey rek ndax feeg ñi ngi fi duñu am jàmm ndax lislaam la ñu bañ te taxaw nañ ci fay ko te feeg ñi ngi gis kuy jullit duñu ko may jàmm Sidna Abu Bakar ne ay mbokk lañu am nañu alal nañ leen laaj njot lislaam dimbali ko muy njëriñ ëllëg si biir xamuñu daañu tuubam déet Seydina Muaz moom it ne nañ leen rey lakk leen bi aaya ji wàccee Sidna Umar la jox dëgg gi tëkku leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag bu fekkoon mbugal wàccee woon na asamaan day ku dul Omar du ci mucc ñun ñëpp lay lakk ndax fekke muccul boo fekkee te waxuloo bokk nga ca nettali nañu xista boo xam ne sëñ ma jaw paxa moo ma ko doon nettali fàttaliwu leen ko ci bi muy yóbbul sëñ Tuuba addiya te bayoon toolam ba jaay ko ka mu dajeel fekk ko mu toog ci pénc ma ca waxtaan woo mu ne ko ñëwal yor le ma ndax xaalis nguur booba dafa diis te mu ne ko daanu leen ci faggul muccub adduna bu àllaaxira tax xolam dal di xalaat wax nañ ko sax soxlawul ñu di ci delluwaat dégg ngeen ko ci bànd yi waaye daf ko wan ne rek ne ko képp koo xam ne fekk na ngay def lu baax
mu dimbali la ca wala xolam sedd ca wala mu ànd ca dana am ca tuyaaba ja képp koo xam ne itam mu ngi def lu bon nga fekke ko te tere woo ko ba nga ko mënee tere boo ko mënula tere te mën caa wax nga wax boo ci mënula tere mënuloo caa wax na ca saxal naqari ba yàlla xam ne yow kat lii naqari na la bu ko roogee mbugal moomee bu muy dal ci ko waaje yow da nga ci mucc waaye bu fekk defuloo yooyu kat bu ñëwee da nga ci am sa wàll ndax fekk nga ko ñu ne kon jamono gannaaw nit ñi rek ñooy melal jamono ni mu mel ba nga xam ne suñu boroom mbugal mi muy xëpp ci waa jamono ji seen jëfay tax jamono boo xamee ne itam nit ñu baax ñu bari nañu seen leeru xol mooy tax suñu boroom sotti yërmandeem ci kaw suuf mu laafaale ñëpp ba tax kon waxtu woo xamee ne ñu ngi def luy indi mbugal doomu aadama yëpp war nañu jóg taxaw sonn ca ba fanq loola le ak nañ ko mën a fanqee rek ñu ne nag bi nga xamee ne gis nañ ne l'islam ni mu tëralee moo mën a tax nit ñi am jàmm ci adduna am na congrès boo xam ne dafa amoon ci Arabie Saoudite ndax gis ngeen ne tubaab yi gannaaw ñoom gëmuñu diine gëmuñu l'islam gëmuñu daanaka yàlla it gëmuñu ba nga xam ne mooy gëmuñu li ñu bëgg dañoo am yu ñuy critiquer ci nun ci l'islam ñu critiquer dagg loxo aji sàcc ñu critiquer maanaam lu ñuy wax peine de mort ñu critiquer polygamie daal ñu critiquer li ñuy wax esclavage bi nga xam ne nag ñoom tànn nañu yi nga xam ne dañoo bëgg gëmloo jullit ñi leen moo tardé l'islam te lu ñu war a bàyyi la ba ñu demee ca congrès ba ñu fay jógee ak ba ñu fa jëmee wute na nañ fa jógee wute na ndax dañ ne leen yéen day loi yi ngeen bëgg nun nu tëral ko dañoo bëgg ngeen wan nu résultat yi te noo ngi koy jële fa yéen ñi doxal loi yooyu nuy itam loi yi nuy tëral te muy loi yi l'islam nu wan leen résultat yi nun de fii bu ñu noddee julli loo yor bu la neexee nga teg ko fi nga toll dem julli ji boo dellu sa fi nga koy fekk te appliqué àtte yi l'islam moo nu ko may yéen nag nit day nelaw ci néegam am xaalis nit fekk ko fa rey ko bu la mu yor yéen li ngeen amee ci dossier ci tribunal ngir àtte ko ci tooñ mënu leen koo àtte ndax ëpp na seen loxo te yéen lu yàgg-yàgg gannaaw police mënu la àtte lépp ndax bari tooñ crime yoo xam ne dañ koo organiser nga xam ne lu détective yi fort appareil yi ngeen amee mu mën a seet rëbb fu nit jaar lu mu gën a perfectionné ngeen gën a bari ay tooñ ak ci lëj-lëj ba du dañ mukk ni ma ko waxee woon tànk fay mere nit fay ñu reyal la ko fab alali jàmbur dem amuloo dëgg ñu jox la ko ak def lu réy ñu woyofal ko loolu lépp xam ngeen ne fu mu am jàmm mënu faa am mukk bu nu seetee ni l'islam adduna ba mu sosoog léegi doomu aadama di yokk nga xam ne fii ñu toll lu adduna daan dox ci téeméeri at daanaka ci menn at la ko adduna bi dox léegi ci ay invention ak i découverte ak i xam-xam yu bees yoo xam ne doomu aadama yi dañ koy dimbali ak di ko lore loola lu tax booba ba léegi mënuñu fee jëlee ñàkk mënuñu fee jëlee xiif mënuñu fee jëlee tawat yi dal nit ñi mënuñu fee jëlee dëng mënuñu fee jëlee tooñ loolu lépp nun bu fekkonte ne atte yi nga xam ne moom la ñuy doxal mu di lislaam yooyu yëpp fay na kon xam ngeen ne wocc gi ngeen wocc atte yi te bëgg nu nit nu wocc ko topp si leen ci seen atte yi bu nu xoolee résultat yi ngeen am duñ ko mën a nangu mukk duñ ko mën a nangu waxtu xamee ne nag dem ngeen ba nga xam ne jàmm ji ci seen réew yi moo ëpp jàmm ji fi nun bu boobaa nu xam ne nag seen loi yi moo gën sunu loi yi waaye feeg loolu amul kët mën a guleen noo démontrer ne seen loi yi moo gën sunu loi yi nun nag noo mën a démontrer nun ci lu leer ne sunu loi yi moo gën seeni loi li gis ne kon doomu adama lu mu gën a avancé rek gën a dëng gën a xam nu muy gën a dënge gën a mën a tooñ gën a xam na muy tooñe ba mu gën a xam na muy mucc ci tooñ gi mu tooñ fii ci àdduna waaye nag mun la ndax yàlla lu yàgg-yàgg tooñam yooyu dara du ko ci mooy ëllëg ñu ne nag kon am na ñëpp yu bees la yu ñëw yuy lor mbindeef yi la léegi li ñu tuddee maanaam aila maanaam famille
famille ci boppam léegi mu ngi bëgg a disloqué ndax l'islam ni mu jàngale woon mag ñi jaaroon ci moo di famille bi kilifa bi mooy baay ji baay bi dafa am warugar yoo xam ne dafa ko war a jàng ba xam ko yar ci doomam yar boo xam ne bu mat sëkk lay doon mu fexe ba soppante am ci biir famille bi képp koo ci xam ne kii yaa ëpp doole sa moroom nga di ko aar di ko dimbali nga yëg sa wajur coono yim am ci yow xàq yim am ci yow bu dee yaay ji ñoom la ëmbewoon nga dis gann mu dëkke ko ay weer ba ngay ganee adduna mu sonn ci lool xaw a dee coono bi jeexul mu dëkk ci di la boot nga di ko def sobe boo tawatee dootu nelaw lu mu am attan na ko xañ boppam yéene la ko xàq jooju diine lay xamal ni mu toll nga xam ne kon bokk na ci ngor bokk na ci wëllëre sa wajur nga def ko teg ko foo xam ne tegu la fa sax sa bopp léegi bu fekkente ne dañoo bëgg famille ci boppam ni ñuy soppantee ni ñuy dimbalantee ni ñuy yërmalantee kenn ku ci nekk li nga ameel sa morom ci xaq nga jàpp ko nga xam ne day daal di nekk génn buum gu leen takk ba mu dëgër nga xam ne dara mënu leen a teqale famille bi ci boppam beneen famille ba mu dendal te mu takk boppam moom it ci warugar yooyu ba sàmm ko ba nga xam ne lu dëgër la boole ko moom it ak bii famille ba quartier bi mat nga xam ne quartier bi yëpp dañuy daal di nekk mel ne benn jëmm yéeneente jàmm kenn ku ci nekk di fexeel sa morom jàmm di ko wutal lu baax boo ko xamalee lu koy lor nga taxaw ca attan koo dimbali ba lor sa bopp quartier boobu ci boppam quartier bi mu dendal noonu ba dëkk bi mat dëkk bi ba réew mi mat nga xam ne réew mépp dañuy daal di nekk benn kenn ku nekk yëpp li nga bokk ak sa moroom ak li la war ci moom ak ni nga ko war a sàmme ni nga war a taxawee ci mbiram ñu dem ba famille ci boppam famille bi tax nga xam ne soppante dañ dootu ci amati kilifteef dootu ci amati dara dootu ci amati lu leen di boole wala luy fàttali moroomam ëllëg xale bi boo amee fukki at ak juróom-ñett moom boppam mu leer ko ne ku nekk xam na ne xelam matagul ndax loi yi ñu tëral sax boo bokk na ci nit ku amul fanweeri at yoon di ko yërëm kon xam nañ ne xelam matagul léegi nag waxuma fanweeri at waaye fukki at ak juróom-ñett xale bi moom boppam ba lu ko soob def bu duggee ci lu koy lor bu ciy dugg du ko xam kenn sañu ko ne bu ci dugg waxtu wuy tooñ kenn sañu la téye loxoom ne ko bul tooñ ndax ëllëg si biir la ciy dal moom boppam mel na ko neex bu jógee ana la na koy yar ndey du ko yar baay du ko yar xarit du ko yar mbokk du ko yar ku ko yar mbedd mi ak film yi ak télévision yi ak rajo yi buñ ko yaree gannaaw moom xelam matagul li neex ba kanam rek moom lay dal di topp ndax loolu mooy gën a yomb fi moom mooy neex ci moom bu ëllëgee yooyu yëpp di ay musiba yu sotti ko ci kawam te du am ku mu ko jooy ndax nit li gën a am solo ci moom mooy téere yi dañu wax ne yar ci waxtu ndaw mooy sax jikko yi ngay saxal ci xale bi bu muy xale bu tuuti dafa mel ne gas bi nga gas ci aw xeer nga xam ne du far mukk jikko ji nga xam ne nag bi ngay mag lañ la ko jéem a jox day mel ne kuy bind ci kaw ndox mi nga xam ne fu sa loxo weesu rek mu dellu maasaloo bu ngeen gisee nahju qadaa il xaaji bu ngeen ko jàngee suñ bi naan hada wa inni lamahu ijaba ba'd al muridina zawi inaba qad talabu nazman hawa ta'adduba li yata'addabu wa zaka wajaba id kullu man bi ghayrihi rama ittiba fa innahu yuhramu fawzan wa ittifa wa huwa fi daarayni khayru kanzi wa khayru mu'tazz bihi zu izzi li annahu al munawwiru al janani كما يبعد عن النيران كما يقرب إلى الجنان ويجب المدح لدى الجيران كما يبعد عن النيران فقمت مسرعا إلى الجواب وأرتجي رضا مع الثواب محملنا ما ngi jóg tey di wuyu lenn ci murid yi nga xam ne sàkku nañ ci man ma bindal leen téere boo xam ne daf leen di xamal ay teggin ma dal di jóg nag buur ànd ak gaawantu ndi xam gi ma xam ne teggin kat képp ku sàkku lenn loo xam ne sàkku woo ko teggin doo sa jëriñu xam la ne teggin mooy tax nit ki jege àjjana mooy tax mu sori safara xam la ne itam teggin mooy tax nga yeewoo aw tagg ci ñi nga dëkkal ak ci ñi nga dëkkalul ak ci suñu borom xam la ne itam teggin ci boppam
mooy sori nit ki safara ñu xam ne kon bu ñu seetee ne teggin day ànd ak nit ki ba ba muy dee ndax nit du mucc mukk du dem mukk ba doyloo boppam ba aaju wutul ku koy yar damaa waxoon ci tàmbali bi ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo doon cheikhu taalim mooy kan mooy ki nga xam ne xamal la rek li nga réere ci diine mooy wàllam du ko weesu cheikhu tërbiye nag li nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo daan tërbiye gi mu daan tërbiye nga xam ne moo waral xadis yëpp waxtu wu nit defee lu koy lor mu xamal ko na mu koy lore xamal ko ne lii lu mu war a wattandiku la xamal ko lor ji mu koy lor ëllëg ak xeetu mbugal bu mu koy indil nga xam ne bu gisee nit koo xam ne ki xam na ne kii nangam doo nga manqué ci diineem bu ko laajee ana lu gën ci jaamu yàlla loola la koy wax ndax bu ko defee mu dal di fonk loola topp ko waxtu woo xamee ne gis na loo xam ne lii nit ki def na ko te muy lu baax mu gën ko caa farluloo gën ko caa xiir gën ko caa poussé loolu moo doonoon cheikhu tarbiya bi nga xam ne moom la doonoon cheikhu tarxiya bi nga xam ne it ni mu waxee ne ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a saxoo da ngeen di jàndoog malaayika yi di nuyoo ñoom di saafonte ñoom ba di waxtaan ak ñoom loolu itam meloo boppam ci boppam ak yeneen xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne kenn ku nekk daf laa beral la gën ci yow muy tur yàlla woo xam ne wi daf la koy def yow muy julli guddi goo xam ne dafa xam ne moo gën ci yow te yar boobu nga xam ne tax na wa man yaxshu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun wa innahum la yasuddunahum an as-sabil wa yaxsibuna annahum muhtaduna hatta idha jaa'ana qalu ya layta ba'di wa baynaka bu'da al-mashriqayni fa bisa al-qarin nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam xam le na kon ci tarqiyaam ni alquran indee aaya ji wane ne képp koo xam ne wan nga gannaaw fàttali ko yàlla te fàttali ko yàlla mooy lan nga saxal yàlla ci sa xol nga wattandi ko xuus ci adduna xuus boo xam ne dana la fàtteloo alaxira dana la fàtteloo sa ëllëg ndax mooy li nga xam ne mooy alak nit ñi nit nga xam ne nag amul benn yar kenn jàngalu ko dara kenn leeralu ko dara ni ma ko waxoon nga xam ne bu jógee rek lu mu gis rek loola féréwli ko loola yóbbu ko buy roy day roy ki mu naw te ki mu naw mooy ki nga xam ne gis na ne ci adduna kooko ko tane wala gëm na lool bu ñu seetee ne daanaka sunu xale yi ñu ci ëpp daanaka sax xale yi adduna bépp Amérique moo joxe ton bi maanaam moom la ñoom la ñuy roy américains yi la ñuy roy ndax américains yi nga xam ne suñu borom jox na leen kàttanu adduna ba ñu yilif te duñu seet ne dafa am wet gu leen yàlla jox am wet gu mu leen xañ ñu itam ñu am wet gu munu xañ am wet gu munu jox bu ñu seetee xam ne wet gu munu jox moo gën wet ga mu leen jox te wet ga mu leen xañ mooy la am solo moo di xam yàlla ak yonent bi ñu jublu adduna jàng ko mokkal ko raw ci suñu borom itam far leen ci ñu am jumtuwaay yépp ba nga xam ne féete nañu ko nit ñi wala ñun ñëpp walbatiku nag ni leen jàkk xool leen bët yoo xam ne dootuñu xef ba lépp lu fa jógee defe ne ñun moo gën lu jógee feneen lu fa jógee ñu defe ne moo gën lu gën feneen bi nga xam ne nag mag ñi nga xam ne ñoom fekkewuñu dara ci jamono ji umpale nañ jamono ji lool yàqu-yàqu yu bare yi xamuñu ci dara xale yi nga xam ne ci lañ juddoo nga xam ne xamuñu leneen fekkewuñu jamono ji nga xam ne moo tane woon lu baax amoon na nga xam ne ji lañu juddu yaru ci ji xamuñu itam yàqu-yàqu jamono ji defe nañ ne li ñu nekk mooy li gën li ñu nekk mooy li normal mooy li baax ñi nga xam ne nag xam nañu jamono ji ni mu yàqoo ak yi ci yàqe ak fa mu jógee ak ni muy nit ki muy yàq wan yoon ngay jaar ak li tax ñooñu rek ñoo war a amee saafara xale yi ñooñu nag warugar yi leen war buñ ko sàgganee ñëpp yàqu te bu ëllëgee daañu am yeddeel daañu amit mbugal ndax nee naa ki nga xam ne moo njëkk am responsabilité moo di wajur yi ndax wajur yi gannaaw ëllëg dañ koy laaj li mu sàmmoon bu fekkee ne benn dafa amul jot ndax wut adduna bu ëllëgee du amu lay bu fekkee ne itam dafa jàngul woon jamonoom jàngul woon diineem ba xamul na muy yare doomam xamul la mu koy wax ak na muy waxtaane moom ak ya mu koy sant moo tooñ boppam bu fekkente ne itam dafa am complexe ci kanamu xale yi ba nga xam ne buñ ko ne seen jamono bokkul ak suñu jamono seen jamono passé na wala da ngeen a tardé wala dox ngeen seen ndaw ba mu jeex bu leen ñu yàqal ñu dal di gëm loolu teg ci seen ngemb bu ëllëgee daañu xam ne ñoo tooñ seen bopp léegi kon li war waajur yi nañu taxaw ci jéem a yar seeni doom ndax yar sa doom yarub lislaam
xamal ko li baax ak li bon xamal ko li yàq xamal ko na mu koy wattandikoo xamal ko jaamu yàlla am na avantage ndax benn bu ëllëgee du ngeen layoo mu yey la te boo fi jógee itam mu nekk fi dana la ñaanal te boo tëlee itam dana taxaw di la dimbali di la féete fam la war a féete fekkente nag bàyyi nga ko mu mel na seytaane bëgg mu mel ni ëllëgee yow ci sa bopp da nga am ci moom lu la naqari ndax yaa ngi ko tàmbalee ci ñun sunu aada yi nga xam ne mu lislaam mënu ko jox ak mag ñi fi nekkoon dafa wute lool ak aada yi ñi muy roy ndax xale boo xam ne mu ngi toll ci fukki at ak juróom baayam wax mu ne ko déedéet du loolu du dëgg ñun xamuñu ko woon ñun li ñu xamoon bu sa wajur waxee même bu juumoo amal teggin lim la sant def ko lim la wax déglu ko lim la tere bàyyi ko bu ëllëgee dana la jëriñ njëriñ loo xam ne bi ngay xaleel xamagoo ko woon ndax bi ngay xaleel yi ñu lay tere mu di la naqar yépp boo ko seetee ci xale bu tuuti buñ ko dee jox garab gu weex wala ñu di ko piqûre moom ci boppam day jàpp ne dañ koy lor rek dañ koy def lu metti du mën a xam njëriñ li nga xam ne moo nekk ci métit woowu noonu la xaleel di mel ba muy ñor bu ñoree itam kat xamagul lépp war na am ku koy jàjjanti nit ku nekk boo bëggee jub war nga am koo rus war nga am koo ragal war nga am ku lay digal am ku lay tere da waxtu woo xam ne wi ñàkk nga ko rek seytaane mooy dal di remplacer kooku di la digal di la tere di la jaarale fa nga xam ne fa nga bëgg nga jaar fa ndax doomu aadama bi mënu la toog mukk te amul benn influence bu dal ci xolam mënu la ñàkk benn ay xaritam dugal ko ci li ñu bëgg wala ay waajuram dugal ko ci la ñu bëgg wala mbedd mi jox ko aw meloom wala nit not ko nit ne moom not ko jaarale ko yoon woo xam ne bu ëllëgee daf cay alku wala daf cay torox loolu rek ñi nga xam ne nag noonu mooy importance su yar te léegi kenn itte wootu ko bu ëllëgee nga xam ne waajur yi daañu am responsabilité bu rëy ndax li leen waroon moo di jàng lislaam te jàng du ñuy mukk nit mën naa jàng ci rajo yi nit mën naa jàng ci kaset yi nit mën naa jàng ci waxtaan yi nit mën naa jàng ci conférence yi nit mën naa jàng ci ay leçons yoo xam ne daf koy commandé nit mën naa jàng fu nekk te jàng moom faral nañ koy wax ak noo mën a jàngi rek ba xam am njàng ngoog te njàng mu gën a jëriñ mooy jàng bi nga xam ne da nga koy fas bu yéenee jëfe loolu mooy bu ñu seetee nag ne yàqu jamono daanaka àgg na foo xam ne nit ñi dañoo rëcc ndax ñi not nit ñi gën leen a naw gën leen a yéen ñoo amee yàq gi di ko yàq ñu ñëw doole kon li leen mën a musal du lenn lu dul xam ne li ñu am a gën te mooy lislaam ñu ngoy ci jàng lislaam ba xam ko xam lim la digal xam lim la tere nga wattandiko lim la tere jëfandikoo lim la digal moo di mucc alquran ab yar rek ci nekk ba mat ndax nit ki ba muy faatu yar du wees ci moom ndax nit gannaaw day juum nit dana naax nit dana fàtte nit it dana jort ne lii nii la fekk du noonu waaye ki fi jaaroon moom ba xam ko xam la muy indi ci lor bu la ko digalee da ngay dal di war a xam ne lii yow sa xam-xamante agul waaye mooy digal li nga xam ne nag ñu ngi tàmbali dina ko wàll muy ku nekk ak sa avis doo imposer kenn kat sa gis-gis ndax da ngaa am sa gis-gis kenn amee gis-gis nga xam ne liberté d'expression mu am kenn ku nekk sa xalaat sañ nga koo wax kon nit ki mënatu laa wax benn xalaat lu la gën xalaat mu la imposer nga gëm ko benn ci yàqu-yàqu yaa ngoog ba ci xale bu tuuti bi sax day dal di xam dal di gëm ne am na xalaatu boppam boo xam ne moom la war a wéy keneen waru koo imposer xalaatam te moom bu seetee ne xamagul dara amagul benn expérience ci àddina buñ ko ne libre nga mooy alku nga torox nga dugal nañ la ci yoonu musiba ndax xamuloo dara nit ku jóg bëgg a dem ci dëkk te dëkk bi mu jëm xamul fu mu féete te àll bi ay gaynde nekk ci ay jaan ay till ay kàmb nekk ci amuloo làmp bu lay leeral
amuloo kenn ku lay wommat amuloo ku la naan jaaral fii na ngay mujje lu leer rek la bi nga xamee ne doomu aadama bi bu nekk am na ñaari seytaane yoo xam ne ñoo lëkkoog moom te dañu tàggoog moom mukk bu ñu tàggoog moom waxtu woo xamee ne bi turu yàlla wala déglu waar tàggoo na ak moom seytaane si daal di song dugal ko ci loo xam ne lii mooy la koy alak ëllëg kon li nu war moo di nanu xam suñu bopp bu nu xamee nag li nu amee moo gën lu keneen amee ndax lislaam la nu amee ak yar am itam cëslaay moo di sëriñ bi nga xam ne dafa àgg ci yàlla am ngërëmal yàlla mën a xettali mën a fekk ku texee di mu texeel ko mën a fekk ku ñu bind turam ci texee di mu far ko bind ñu ko ci texe kooku amul benn warugar bu gën a rëy dellu si ci kooku waaye nag ki nga xam ne mooy sëriñ bi dafa xam ne doomu aadama dañoo am yoon yu ñu war a jaar benn moom ci boppam am ngërëmam moom mooy lépp waaye nag sañ-sañ bi ko yàlla joxoon ak may gi lépp teewul mu xam ne doomu aadama yi kat dañ leen warale jaarale yoon woo xam ne mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu sharia moo tax li mu bind lépp mu bind ko muy tawxiid bind na ko wax it ne war na ci doomu aadama yi ñëpp jullit ñëpp ñu njëkk a xamlu tawxiid mooy fi nga xam ne fa la ñu war a teg yàlla boo xam ne tawxiid dëgg am tawxiid ju wér kenn du la mën a fëkk ndax kenn du la wax lu bees mukk te luñ la wax itam yow mi xam tawxiid bu dul lu jub da nga koy daal di xam boo si jógee fiq mooy ni ngay jaamoo yàlla tasawuf nag mooy li nga xam ne mooy ubbi sa xol dugal ci xam yàlla dugal ci bëgg yàlla dugal ci leerug yàlla nit ki nga xam ne nag moo àgg ci xam yàlla mooy ki weesoo yàqule waaye fii àgg bu ca weesuwul yàqule ñu ne nag kon doomu aadama yi gannaaw annaasu halka illa al aalimuuna wal aalimuuna halka illa al aamiluun wal aamiluuna halka illa al muxlisuun wal muxlisuuna ala xatarin azimin doomu aadama yëpp ñu ngi jaar ci yoonu alko mu waxee ne inna lisaan la fi xusrin lu dul ñi xam seen diine waaye ñi xam seen diine yëpp ñoom it ñu ngi jaar ci yoonu alku lu dul ñi jëfee la ñu xam ñi jëfee la ñu ñi xam ba noppi jëfee li ñu xam ñëpp ñu ngi jaar ci yoonu alku lu dul ña sellal seen jëf ñi sellal seen jëf it ñu ngi ci guddi gu biir setagul xamuñu ñoom it ci lu ñu jëm nga xam ne kon nit ki dafa am warugar yoo xam ne xaw ma ko woon du tax mu mucc ci ba mu ko jëful mënuma ko woon na joxe lay wu bir wone ne mënu ko diwa ma ko yàqaloon it diw moomee ba mu la koy yàqal yàlla wàcce na loo xam ne mën na tax ba boo ko toppee kenn du la yàqal mooy li nga gëm bi nga xam ne dem noo ngi nekk Amérique nga ne américain yi rawatina ñu ñuul ñi daf ci bari ñuy tuub benn américain bu ñëw laaj ma fekk nag ba mu njëkkee ñëw bindul laaj yi dafa doon wax rek ma di ko tontu ca ëllëg sa bu ñu ñëwee nag bi mu daata ñëw mu téléphoné ne fukki laaj ak benn laay indi ba mu dikkee fukki laaj ak benn yi indi ko te moom catholique la woon nee na dañ leen a jàngal ci seen diine ne leen Eesa nee na moom mooy bunt bi nga xam ne mooy caabi àjjana kenn du mën a dem àjjana mukk te jaaruloo ci moom kon mooy diine ji wér diineem mooy diine ji wér te amul yeneen diine ju nit mën a jëfandikoo ba dem àjjana mu wane ne ñu ne jàngal nañ leen it neneen ku ñu dugalul ci néegu ndox bi maanaam ku ñu sangul ci seen sibra boobu ñuy def doo mucc mukk ci seytaane te doo mucc ëllëg te kon doo dem àjjana fokk nga dem ci néeg bi nga xam ne dañ ko teg ci kaw montagne bi def ci ndox ba mu fees ñu dugal la ca nga génn te it amatul kenn koo xam ne kii mën nga jege yàlla wala nga xam yàlla te jaari woo ci moom ndax moom benn bunt la bu yàlla ubbi ci kaw suuf si te dootu amatul beneen bunt mu ne kon te ñu jàngal leen ne leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam l'islam Muhammad ak a sos booba ak léegi junni at ak ñeenti téeméer la waaye ci xalaat boppam rek la ko sos du diine joo xam ne jóge na ci yàlla mu nag ba tey jóge gi ñu jóge kon moom ci diine nasaraan dugg ci lislaam am na ay moromam yoo xam ne ñu nga ca diine jooje ba tey
dafa bëgg di discuter ñoom te laaj bi ñu ko laaj mu xam na mu koy tontoor te ñoom dañuy mel ne dañ koy condamné ci wan ko ne diine ji nga dugg du diine waaye mënu la mucc te dellu si ci diine ji nga xam ne Isa lu ko fi indi loolu la wax ne ko itam Isa mooy doomu yàlla leen ne ko itam kenn koo xam ne kii duwaatoo ñaari yoon fakk sa baay fakk sa ndey fàtte leen doo mën a dem ci yàlla laaj yu bari nag moom bindoon na ko waaye man yoruma këyit wa ndax américains yi dafa bari ñuy tuub lool mu ne nag léegi kon nan lañuy moom nan lay mën a justifier l'islamam ci kanam ñi nga xam ne dañ ko wax ne ko Isa nee na kenn du mucc te jaariwu ci moom mooy benn bunt bi ma ne ko waaw Isa wax na dëgg de Isa wax na dëgg ndax diine ji aadama ñu njëkk a indi diine l'islam la amee woon yonent bi fi ñëw ci l'islam nga nekk l'islam diine ja l'islam la tudd continuité am maanaam ku ñëw rek mu ngi mel ne rek ay chef d'état yoo xam ne dañoo yilif fu réew waaye ki dem moom nekkatu fi ay luwaam ak i bëgg-bëggam saxatul ki fi teew rek Isa ba muy wax looloo amoon ndax mu ngi ko doon wax ña nga xam ne ci ñoom lañ ko yónni moom waaye ba nga xamee ne diine ja changé nañ ko am dugal ci yu ci bopp ba suñu borom xam ne war nañoo indi beneen diine ba Muhammad ñëw mission jeex na léegi ku fi ñëwaat diggante boobu Muhammad lañu yónni ci yow waaye kenn yónniwul Isa ci yow mu ne ko nag léegi bu fekkonte ne léegi da ngeen ne buñ ne la woon léegi bul reconnaître kat Bill Clinton reconnaître Bush rek wala ci Sénégal ku ne woon bul reconnaître Abdou Diouf reconnaître Senghor rek ndax loolu dana sotti mu ne loolu du mën a am mu ne ko noonu la demee ku sa mission jeex keneen ka ñëw place ba nga toogoon lay toog waaye nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom di tax muy diine ji mujj ni ma waxe woon sànq ne rek moom li ñu bind jëlee ko ci moom amul benn yonent boo xam ne bind nañ ko jëlee ko ca yow bu dee l'Ancien Testament Bible bi scientifique yi relayé nañ ci erreur yu bari yu dul jeex mu leer leen ne kon lépp jógewul ca yàlla kon am na lu ci doomu aadama dolli te doomu aadama moom mooy juum mooy ñàkk xam waaye yàlla moom lu mu wax du dañ kon bu ngeen gisee ne dem ngeen ba xam ne lii amul te mu nekk ci Bible bi da ngeen di xam ne kon nit ñi soppi nañ diine ji yàq nañu téere ba tax beneen téere war a ñëw buñ ci jógee ñëw ci Nouveau Testament buñ ñëwee ci évangile maanaam Linjiil yi am dafa bari lu ëpp fukki Linjiil am na waaye ñeent rek ci imposé ñoo ci mujj jamono saxal leen ba ñu ne fi waaye ñoom itam gis nañ ñoom ci seen i contradiction mu leer nu ne ndax ñooñu ko doon bind gisuñu Isa dañoo toog ba mu yàgg lool ñu ñëw ci àdduna bind ko te ku gënoon a jege muy Bernabe moomu Linjiil bu mu bind xam le na ci Muhammad xam le na ci ne yonent dana ñëw boo xam ne xam le na ne Isa mooy borom mbaam mi kooku mooy borom gëléem gi te kooku mooy kii xetlee Isa moo waroon mbaam mi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne arab yi ñoo daan war gëléem yi moom moo war na gëléem ba tàyyi moo doon war gëléem moo am xaswa gëléemam yooyu mu amoon daan ko war joxe na tegtal yu leer ne dana ñëw sama ab yonent sama gannaaw boo xam ne moo mujj yonent yi ñu ko nag léegi néegu ndox boobu l'islam ku tuub da ngay sangu ku tuub da ngay sangu ndax li nga jógee muy kéefar sobe la innamal mushrikuuna najasun te loola itam sax dafa aju woon ca ñe bokk ak Isa jamono nga xam ne Isa la ñu yónni woon ci ñoom waaye ñi nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu yónni ci ñoom buñ ko reconnaîtreul amuñu diine te bu ñu deewee lakk loolu mooy li nga xam ne moom la l'islam jàngale te mooy li am itam mu daal di nag man nangu ne mu ne waaw ba tey kon buñ ne ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo sos l'islam boobaa léegi junni at ak ñeenti téeméer la lan laa leen di tontu ma ne ko nga ne leen kon bu fekkente Muhammad a sos l'islam nga ne Isa moo sos christianisme Isa ñetti at la woote ci àdduna duñu ne ba am fanweeri at ñu soog koy yónni mu woote ñetti at jóge fi Isa am na wet yoo xam ne doomu aadama yi mënu ñu ko cee roy ndax mësula sëy te
yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ne xam nga ne sëy ñaari way dencante ay xaq am na ci ñoom kenn ku nekk lu war ci sa morom sa diggante lu war ci yow sa diggante ak sa morom lu mu la ameel ak loo ko ameel ak na ngay def ba xaq du am seen diggante ci ëllëg bis ba nga xamee ne ku seen koo xamoon rek daw nay sa ndey nay sa bàyyi nay sa soxna nay ko mu doon et ça atte wu ko yim atte bariwul kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam diine jim indi dafa atte dund nit ba mu juddoo ba mu muy génne àdduna atte ne jaay ak jënd atte ne sëy atte fase atte miraas atte lekk sax ku sàkk na noonu jullit war a lekke na ngay naane ba dara desul ndax lu tax dafa dikk ci nitu jamono nga xam ne doomu aadama yi li leen di fab bi dafa bari nga xam ne doomu aadama yi ittewoo nañu itte yu bari yoo xam ne seen dund ko indi ndax fii adduna àgg moo ko waral ñee nag ni ma ko faral di waxee naan leen mu ngi mel ni rek état bi enseignement primaire enseignement secondaire ba ci enseignement supérieur mooy l'islam enseignement secondaire mooy christianisme bu ci nekk fa si judaïsme mooy enseignement primaire fa doomu aadama yi toll woon la toll woon ak seen xel ak seenu civilisation ak seenu dégg ñu indi leen diine ji ca yem léegi bi nga xam ne bi diine li doomu aadama àgg na ci maturité nga xam ne lu ñu bind léegi këyit am na machine ak yëpp mu dina am nga xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon amatul luñ ci mën a yokk wala luñ ci mën a wàññi alquran na koy jibril wàcce woon ci yonent bi la mel ba léegi te amul benn téere bu am junni at boo xam ne mel nga noonu amul ci àdduna alquran téere bu wér mooy bi ci gën a yàlla mooy bi ci mag mooy bi ci gën a wér itam ne ko nag loolu mooy tax dootuñu yónneeti yonent ndax soxlaatuñu yónni yonent léegi benn jaam bu mu doon boo xam ne bii dugguloo ci lislaam bu yomal xiyaamee dootoo am lay ndax lay li nga mënoon a am moo doon woote bi jot si wuma wala damaa judd ci diggante yonent boo xam ne dafa dem lam jàngale woon ñu fàtte ko walbati ko ba ku ko dégg du tax nga gëm ndax ay caaxaana ca dugg ba bari ca ba tax du tax kenn gëm ca beneen yonent ñëwagul kooku mën na am lay wala ki nga xam ne dafa nekk ci réew yoo xam ne léegi l'islam àggu fa waaye léegi ba adduna daj fu fi nekk rek l'islam àgg na fa alxuraan àgg na fa boo bëggee jënd kaamil da ngay dugg ci bitik rek jënd kaamil beneen téere boo bëgg jënd noonu ba ci Amérique bi ba ca Australie ak foo mën a dem ci àdduna kon léegi amatul kenn ko am lay te noonu nga gis Isa waxoon ci jamono ma taxoon mu di ko wax Muhammad itam jamono bu ñëwee bu la àdduna tukkee tax waaw man yabtaxi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu alxuraan dafa ne képp saxtu benn diine bu dul diine l'islam yàlla du ko nangu te inna diina inda llahi al-islaam diine ji yàlla nangu mooy l'islam rek kon baax bu nit mën a baax yërmande joo mën a am tabe boo mën a am njëriñ lu bari loo mën a am di jëriñ nit ñi dëgg la mën nga bañ a lakk ndax suñu borom du lakk ku tabe du lakk ku bari ku jëriñ nit ñi njëriñ lu bari waaye nag doo dem àjjana ndax àjjana ku jaamul yàlla doo ca dugg te jaamu yàlla ci l'islam ci farataat sunna ji nga xam ne mooy l'islam rek la ko suñu borom di nangoo dootu ko nangu ci leneen bu fekkente ne nag jaam bi jàng ne l'islam moom ba xam ne lii mooy l'islam mu wóor ko nag ne amatul complexe ci dara moo ne ci dëgg te lii ku ci yokk dara wala nga wàññi ci dara wala nga soppi ci dara yaa nekk ci réer ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am sa moroom ak cofeel ak laabiir di ko ndax l'islam ji ngeen bokk bu boobaa jullit ñi dañuy am dëgër yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon yéen jullit ñi léegi rawat na arab yi doomu aadama yi wootante ñu daje sukkale li ñuy sukkee ndam lekk ko ñu ne ko ndax xanaa bu boobaa dañuy néew mu ne déedéet du ngeen néew da ngeen bari waaye da ngeen di yambare mooy di dal jullit ñi ba léegi fi mu nekk fi mu nekk ñi nga xamee ne delloo nañu des nañu gannaaw ba fàtte lañ amoon wàcc seen gànnaay ndax jullit li doon gànnaay mooy ñaan waaye doo dégg mukk musiba am wala lu rëy xew ci réew mi wala ñu tiit wala ay jàqare am ba ñu jàng ay kaamil wala ñu dugg ci jàkka yi di tuub di balo di saraxe di ñaan wala ñuy dem ci béréb yu tedd yi di fa yebal ay nit ñuy dem di ñaani doo ko gis mukk dañuy réagir nit tubaab ñuy réagir rek dañuy manifester wala ñuy coow di wax di saaga di xul rek waaye nit jullit war a réagir bu dara xewee duñ ko def mukk léegi nga xam ne kon l'islam a ngi rëcc ndax l'islam ngëm rëcc ci xol yi nit ñi fi muy tàmbalee moo di dañuy dem ba am bu ñu gëmoon léegi loolu dootuñu ko gëm bu teekat ñu nekk ci l'islam di jullee ko woor waaye dañ naan waaye yooyu moom xuraafa la wala nangam la rek buñ ko gëmati ci loolu lay tàmbalee di wàññi ko ndànk ba mujj ñu ne alquran rek daal di dem sax ba hadis sax ñu di ko sikkal bu boobaa nag l'islam jël lépp dañ ne lépp rëcc na leen ndax li ci nekk
moo di alquran xadis dafa ñëw ngir leeral ko ndax alquran ci boppam suñu borom daf ci wax ak yonent bi wax ca jullit ñi wax ca boppam alquran wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allah dafa am ayat muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihatun li nga xam ne nag secret la yoo xam ne dafa ñëw ñu ko nañ taxaw fa nga xam ne fa la seen xam-xam yem li ci des ñu bàyyi koog ña ko yeyoo ak ña ko yàlla xamal bàyyi koog ki nga xam ne mooy seen borom bu ñu demee nag ba nga xam ne weddi nañu secret bi yàlla amatul secret li am leen rek la zahir ak baatin amul lu dul dëgg gi genn la mooy zahir ku ci nekk yaa ngi ci dëgg ku ci nekkul yaa ngi ci lu dul dëgg yu bari kuréelu lislam yi murji yi am rawafid yi am qadariya am mu'tazila am chiia am te ñun ñëpp ay xalaat rek la ñu topp ay xalaat yi nga xam ne kon buñ nee dëgg gi genn la te dëgg gi itam dëgg genn la waaye nit ñi defuñu ko genn ñenn ñu ci nekk lañu jàpp ne mooy dëgg ci biir l'islam sax laa wax li ñenn ñu ci nekk xuréel ba ñu nekk ne moom lañ jàpp ne mooy dëgg nga xam ne kon ba tey kon diine ji na mu nekkoon ci jamonoy saxaaba yi ak jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam soppiku na lu bari kon doomu aadama yi seen gëm mu ngi wàññi ko mun nu jàngal nu nenu képp ku bokkul ak yéen diine bu leen ko roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn bis ñu néew ci bàmmeel yi nga xam ne bi ñu tegee néew bi ci jigéenu bàmmeel bi ñii di gas di ko def ci biir bàmmeel bi ñi ci des ñëpp dañoo taxaw bi ñuy dem benn yahood daje ñoom ne leen yéen a ngi def lan daan def de bu masaan teg néew ci buntu bàmmeel dañuy taxaw bañ suul ko ba noppi nu ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wuute leen ak ñoom bu ñu tegatee néew bi ci kaw bàmmeel bi na ngeen toog ci suuf ba ñu suul ko ba ñaanal ko ngeen soog a jóg dem ngeen gis ne kon gannaaw nun tere na nu roy kenn ku bokkul ci lislaam nu roy ko ci lenn tëralal nañ ne yoon wu leer woo xam ne loo jàdd rek yaa ko toppatoo laajti woo ko wala xamuloo ko buñ delloo ci nag li nga xam ne doomu aadama yi ci kaw complexé bu ñu complexé ndax gis ay kéemaan yu science indi ak technologie ba nu jàpp ne ñooñu ni ñu rawee ci wetu adduna la ñu rawee ci lépp ba nu jàpp ne li ñu nekk rek a baax li nu nekk du dara ñoom it ñu bëgg noo gëmloo ne li nu nekk du dara gëmloo ne li nu nekk moo nu tardeel nu gëm ko nooy dof bu ndaw boobu nga xam ne dof bu mag bi noonu la ko naxe woon ndax nun bu nu seetee ne ñoom dañu naan seet bépp ayib ñu bëgg koo taqal ci lislaam mais jullit ñi lislaam a leen tardeel jullit ñi lislaam a leen ñàkkal jullit ñi lu nekk ñu wax ko ñu ne waaw jullit ñi kon ba ñu jàppee lislaam dëgg ñoo moomoon adduna bi ñoo notoon la tàmbalee ci Inde ba Gaule maanaam France te France nekk moom Espagne te booba la ngëm gi gën a dëgër booba la xam-xam bi gën a bari bu lislaam doon tardé nit kon jullit ñi duñu not adduna bépp ba moom ko booba li ci des ci adduna kenn xamu ko woon xamaguñu woon ne Amérique am na kon kay lislaam day tax jullit bi am kàttan am fit wakiilu ci boroomam du yoxi mukk du jaaxle mukk du jàq mukk ndax xam na ne li yàlla dogal moom fokk mu am bu adduna bépp àndandoo woon jéem la lor te suñu borom namm ko duñ la wàññi lu toll ne bën pusa jullit bi dafa war a am wóolute googu mu wóolu it ne wóolu ne bu adduna bépp àndoon bëgg koo jëriñ te yàlla àndu ci duñ ko jëriñ mukk mu wóolu it ne bu ko musiba mi gën a rëy daloon itam day wàññi bàkkaaram rek wala mu dindi bàkkaaram wala mu fegal ko ëllëg mbugal mu ko waroon a dal nga xam ne du yokkat du am naqar ci li ko dal mu wóor ko ne du ñee kenn ndax lu nit ki mën a am mu xam ne adduna rek la lépp luy adduna mën na dem balay nit ki dee bu demul it nit ki dana dee wacci ko fi te dana ko layoo ëllëg yow mi ko ñàkk nga ko tey mën nga koo am ëllëg kon lu yàgg-yàgg doo xaddi doo ñàkki nga xam ne l'islam kon dafay armé jullit bi armé xolam defar ko ba nga xam ne lu yàgg-yàgg du jaay ngorom du jaay diineem du yox-yoxi du xaddi du doye di itam day dëgër ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimul qawiyu xayrun min al muslimi daifi jullit bu dëgër moo gën jullit buy yox-yoxi mu xam la it ne ki gën ci yéen ba ngeen tuubagul bu ngeen tuubee it mooy gën ci yéen mooy ki gënoon a dëgër
gën a am ngor gën a am fulla gën a am fayda nga xam ne ko li sallallahu alayhi wa sallam di wax naan al mu'minu laa yuldagu fil juhri marratayni ku gëm yàlla dëgg du dugal loxoom ci kan jiit fett ko wala jaan matt ko mu del du ko ci dugalaat dafay xam le ne jullit dafa war a takku di seet li nga xam ne moo koy lor mu xam ko te bu ëllëgee kenn du ko ci mën a dugal de boole fulla ak fayda bu adduna bépp dajale woon ne ko defal lii te mu xam ne lii du noonu du ko tagu kon nit jullit bala nga koy mën a yilif rek da ngay fexe ba l'islam ji wàññiku l'islam ji manqué waaye feeg jullit dëgg la lu yàgg-yàgg du la naw daf lay xeeb te daf lay seexlu ndax day xam ne doo dara yëpp rek nga boo dee dem safara loo am ci adduna day xam ne ab jay la rek te dana ko leer ne ëpploo ko xel ëpploo ko pexe gënuloo ko dara yàlla moo la jey rek jox la adduna séddee ko moom àllaaxira bu ko defee jullit bi dana am dëgëru du roy lu dul ki nga xam ne moo ko tane ci l'islam wala moo ko gañe ci l'islam wala ki nga xam ne moo ko gën a xam l'islam wala moo ko gën a xam yàlla ndax kooku doo nga jara roy ndax moom ngay roy mucc moom ngay roy am la nga bëgg ëllëg moom ngay roy am fulla moom ngay roy am fayda leneen lu mu doon nga toppadoo sa moroomum jaam mu doon booba yow ci sa bopp da ngaa doyadi da ngaa ñàkk fayda dong waaye l'islam tere na la loolu bu la nit ki ne da ngaa fanatique ci yàlla moo gën fanatique ci doomu aadama te bu yàgguloo lañ fi daan ay doomu aadama yoo xam ne dañuy rang ay kilomètres di ziar koo xam ne maanaam xaw ma Karl Marx la xaw ma Lénine ñu solal ko costume mboome ko def ko ci néegu weer bëgg ko ziare xool ko rek ñuy rang ci naaj lu mat kilomètre xanaa fanatique ci